na ci teewaayu njiitu réew mi nga xam ne kontaan na loolu tey boo ko gisee mu ànd ak xaritam président bu Gabon. mais Gabon ak Sénégal dañu yàgg wax naa la Cheikh Ahmad Bamba juróom-ñaari at la def Gabon tibul toogul tegul ci gisul ku ni dama ne mu ni boo demee Mayomba fa mu nekkoon ci Mayomba nga xam ni bu quartier gay maaj bu jëm ci boromam am jumaa juree jàkka jum fa defoon ñu jindi jàkka ji di ko sànni ku ñuy wax yëlli sëy di jàppante ak soldaar yi di xeex ak ñoom waaye bi jumaay njaarim ji nuppee ba yëlli sëy jógee Ndar ñëw fekk Serigne Touba te doon xeex jàkkaam jëwoon ci buntu néegam ca Mayomba sëñ bi da ko nu yeggal xool jumaa ji bi yëlli sëy ñëwee ba gis jumaa ji bi mu ñëwee ba Serigne Touba dafa daanu ci kanamam ni ko jumaa ji sa jumaa ji moo taxoon may xeex ak Touba bi ndekete yàlla fay na la Gabon dañoo yàgg ak Serigne Touba wax naa la diggante Cheikh Amadou Mourtada digganteem ak ki nga xam ni kii mooy Omar Bongo bu ñu masee dem Gabon ba Bongo di ko recevoir mu ànd ak ambassadeur bi Père Babacar Kama am na boo xam ne bii président Gabon bi daf ni nañ ko may pendant 10 minutes ne ñëpp génn muy xool Cheikh Amadou Mourtada bu di ko xool ne li may wax sëñ Mourtada di ko dégg li may wax mënu ma ko dégg waaye na may xool rek ma di ko xool président Bongo mu jiitalaat sëñ bi mu ñëw loolu dafa am solo ndeysaan Cheikh Ahmad Bamba mi ngi jooy sans waa ji xam nga dañ ko tuddee Serigne Touba ma indi Mayomba indi Lambaréné indi Port Santi mooy Cap Bissau fukki officier juróom-ñaar dañoo takk Serigne Touba ci garab ni fetal leen fo ñu fetal ba mel ne génn guddi ahlu badar wàcc war ko xaadim mu mara seli ma ci deqale ngir Serigne bi li mu daj Gabon tibbul toogul moo tax yàlla fay ko tey li mu ko fayee moo tax maa ngi yem fii parce que Cheikh Ahmad Bamba mi ngi jooy ndeysaan maa ngi yem fii gaa ñaa ngi ñëw. Voilà la participation au passage de la du Prytanée militaire de Saint-Louis. Le président militaire Charles Thiororé de Saint-Louis. Alors la CLIC est une structure d'animation spécifiquement composée de tambours, clairons, grosses-caisses et cymbales, à la différence d'une fanfare. Pour en faire partie, les enfants de troupes de toutes classes doivent réaliser de bons résultats scolaires et avoir une conduite des plus exemplaires, perpétuant la tradition d'excellence et des disciplines si chères aux Prytanée militaires de Saint-Louis. Ils reçoivent une instruction